tey bu nekkee marché la boo nekkee ak say morom suñu jaayee nga jaay bu nu jaayul nga jaay waaw. waaw doo dégg sax mag ñaar bala fee kenn njëkk a saf li naa fi njëkk a yow. salaamaaleykum ñu ngi ñëwaat ci suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin bisimilah seex. ñu wax ñii dañu seetaan rek bu ñu fàtte cloche bi ngir mën a abonné ci suñu chaîne ñu ngi rafetlu tamit seeni commentaire adresse moom moo nekk fële ca cité Ali Sow bi nekk ca Golf Sud numéro téléphone nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 boo duggee ci biir cité bi rek boo ñëwee ci ñaari numéro yooyu wala nga envoyé ñu message WhatsApp bu ci mënti am rek incha allahu rabi si ñaari numéro sëñ bi dina jot seeni message te soo ajowee ngeen déplacé wu soobee yàlla dinañ leen wax ngeen ñëw ba ci biir kër gi sëñ bi tey kii da doon laaj ne dafa nekk ci place mu bëggoon ubbeeku. waaw ku nekk ci place nag bëgg ubbeeku ci wàllum wërsëg mag ñi am na yuñ ci daan jëfandikoo yooyee nag ba tey ma ngi fi dafa amit bayre yoo xam ne buñ la ko defalee ci place doo fa amul ubbeeku kese waaye day amul yokkute bu nekkoon tey nga jël employé ñaar wala ñett da nga dem ba ci fukki employé dina am nag yu ma ci maye amit yoo xam ni dama ko ci tegtale mu yomb jëfandikoo am yoo xam ne ci wàllum alxuraan mën nañ tàmbalee ci wàllum alxuraan bi muy war a fax naaw makkaana hadiyan gis nga aay ju barkeel ma ngi noonu dégg nga waxasin fi naasi moom it noonu la ci mel waxasin fi naasi tey mag ñi boo gisaan daanuñ ko def si bayre place kese da ngay gis koo xam ne moom daal pour moom waxasin nay xëcc nit rek moom moo ko ci ñoroon waaye fekk mag ñi ñoom xëcc nit gi képp ñoru leen ci woon waaye ni muy yëkkatee seen mbir ci diggante ak nit ñi nekk tey bu nekkee marché la boo nekkee say morom suñu jaayee nga jaay bu nu jaayul nga jaay waaw. waaw doo dégg sax mag ñaar bala fee kenn njëkk a saf li naa fi njëkk a yow ma tamuuru sama u sam mawran wa tasiiru jibaalu sayran sëy leen ànd ak man te bu leen sëy ànd ak jinne xamasa nimari raakum ramasa wa jaa rabbuka malaku ku safan rabbana nuj këtam hëri léegi laaki sa laay jël rabbana nuj ma ñu ni ñu mënu pexe bu ñu taxawee rek wax ko rek ne rabbana nuj tee nañ wërsëgu marché bi waaw loolu rek laa du lu ñu jànkale ci kaw xalaatuñ ko waaw moom mag ñi buñ ko defaan tee nañ daala waxal bërëb bi ñu nekk wërsëg bi ñoom kay lay neex ñu jóge fa nit ñi jaral ay buñ fa taxawee ñoom képp ngay dégg moom waaw man ba ma ko xamee dama ko daan ruus a xëy def ndax boo ko defee da ngay gis ñu lay xool seen bët xaw a taar waaw foo taxaw kenn du jaay wàcc si jiwaat foo taxaw kenn du jaay kaaka jeexaloo nit déggole ma nit day ñëw si man négocier du tax ma bindal ko waaw waaye sa yenn bayre njaay duy caaxaan boo koy defal nit ki marché bu mu nekk moom képp lañ fay dégg waaw te xaalis a koy bind loo ko bindal nit ci ay wala falaa njaayum 20 000 30 000 bëgg ñëw am non da nga yor place yu mag yoo xam ne place million jeex na ay marché milliards nga naan million kooku day marché yu ndaw dégg nga moo tax yooyu dafa doon bayre yoo xam ne dafa yéeme kon nag wàllum bayre njaay war a fax naa makkaana na liyan boo ko bindee 70 nga boolee ko bayre place bi nga xam ne da ngaa bëgg mu yëkkateeku am na ñu koy bindee 166 waaw boo ko bindee 166 wala nga bind ko 70 place bu bëgg a yëkkateeku nga boole ko suuf soosu sangoo ko bu amul suuf nga sang ko ci digg place bi da nga fa yëkkateeku ñeenti xuraysin nga bind ko diggante timis ak gee da ngay bind mu gaaw waaw diggante timis ak gee boo koy bind nag da ngay tëju fay làmp yi taalub sondeel xuraysin boo bind ñeenti sondeel lay doon xuraysin boo bind fay sondeel boobu taalaat beneen bindaat beneen xuraysin fayaat sondeel boobu taalaat ba ñeenti sondeel mat sondeel boo koy saraxe bopp bi ci yow lay féete fii tàkk ci yow lay féete tàkk bi féete si ki nga koy jox nga jël loolu xooj ko mu doon saafara nga boole ko jox nga sangoo ko si digg place boo ko sangatoo nit ñi wuyu la fa macha allah waaw
secret yoo xam ni mbiru mag ñi la. kon yàlla na yàlla barkeel. amiin. beneen bi ma lay jox ci wàllum reen laa lay jox waaye dafa am loo xam ni tey boo koy mayee ci wàllum reen na fekk nit ki nga koy may. ci boppam doon ko farlu. waaw da ngay wut garab gi ñuy wax dimbali. xoolal fii nga koy nattee da ngay natt sa baaraam bi ba jëm ci conc bi. baaraam bu ndaw bi ba jëm ci conc bi. waaw moom nga koy nattee. baaraañ sànkalañ bi. jeex na moom ngay nattee fii. ba jëm si conc bi nga bind waaqee ba mu jeex nga suul ko ci place bi nga bëgg mbooloo. fu waay mën a nekk dana ñëw. day bif moom du xëcc day bif. fu waay mën a nekk dana ñëw te bu ñëwee dana faj aajo. dégg nga moom it mag ñi daan na bu nekkee tey jii nii bayre place bi nga wut reenu tabanaani. ba wutee nga bind salaamun xawlan min rabbil alamin si reenu tabanaani bi ba mu jeex nga dëbb ko boole ko sungufu caxat di ko sangoo day ubbi nit ci place. waaye yooyu ubbeeku ci place la yu gaaw waaye léeg-léeg nga gis nit tëju ci place fekk dañ ko faa takk. waaw moom pour moom mu yëkkateeku ci place faaw ñu xam takk bi ban xeet takk am na takk yoo xam ne piccee koy dindi. am na takk yoo xam ne day saraxe wëñ am na takk yoo xam ne pont lay saraxe. pont waaw ndax dañ koy daaj. fañ ko daaj ci pont yi nga koy jël ngay def li ngay def yeewi ko. waaw da nga dugg côté boo xam ne dafa doon li waaj naan da nga koo naante. waaw lu ma naan de la. place da nga koo maîtriser. jeex na. dox mais place am na ñoo xam ne wallaahi looy mënti wax. boo la ne woon ma may la oto li jëntiwuñ ko ma may lay kër li jëntiwuñ mais ma may la luy doxal sa place ñu doon dina jox la nopp. waaw ma may la léegi lu lay may yi kër te li jëntiwuñ. mais seen place ñoom leer na leen ni buy dox rek mën nañoo defal ku ne. te dañuy am xol bu yéwén. kon yooyu na ko nit ñi di def. kuy taxawit sa place nga fay séddale mbiskit ak soow ak gerte place boobu dina bëri jàmm waaye place buy am bayre lay doon. sa njaay dina fa jar te da nga am wërsëg. mbiskit ak gerte ak soow. boo ko ci boolee baax na mbiskit gerte soow baax na. da ngay dégg it gars yi di bañ a saraxe place suukar. lenn rek la ñuy bañ mooy alal ji di tasaaroo. ndax suukar lay seey. waaw waaye nag boo ko mënee di ko def weer bu nekk benn yoon ci weer bi. te bés yi si gën mooy lundi. altine waaw moo ci gën fop booy saraxi suukar. te boo koy sarax bul joxe ay ñeenti bekk. wutal paquet la nga jox ko kenn ku ko yeewu. waaw xam ni dina ko mën a jariñ ay fan. waaye na fekk mu ñëwal la ci place bi. waaw dégg nga bañ koo jox gone yi dana gën. dégg nga te it dana benn place la dana am bayre la ngay liggéey dana amul yokkute. looy dundee moom doo ko ñàkk booy saraxi suukar sa place. dégg nga mais nag da ngay am loxo bu bënn mooy tàlli moom la ci mag ñi nag doon daw. te loxo bu bënn dafa am yu koy saafara gaggu ginaar moo koy saafara. waaw bu ma dugal ci xam ko. am na ñu ko soxla de waaye am na ñoo xam ne nii buñ leen ko defee dañuy gën a nay. waaw moo tax dañuy gën a nay day nay lool sax. waaw day nay te loolu moom baaxul moom. yow tàlli moo gën jikko yàlla la. yàlla daa tàlli. te ku ko nduru ci benn jikko jooju moom foo jaar dugg àjjana. dégg nga kon jullit dafa waral tàlli kon di joxe bu baax a baax. nay nag ak xam économiser dafa bokkul ak yeewu ci jamono. léeg-léeg nit woo la téléphone ne la sëñ bi damaa nangam ak nangam amul problème boobu dara. day wax rek. gars yi man ma leen xam. dafa am benn waaye dafa maa mësoon woo ne ma li ma lay wax ni marché poisson la ne ma sëñ bi man damaa xaw ma fan yónnee ma téeméer. daal di koy déglu ba affaire yi daaneel ma ne ko waaw baax na ma la yónnee téeméer ma def loolu wàcc si suuf gis Moustapha di wax ne ko ci Moustapha kii de léegi la ma wax ne ma yónnee ma kii crédit ma may ko crédit téeméer. maa ngi koy woowaat di ko laaj ba xam accident sax mu bañ jël téléphone am. ma ne baax na yow yee nga ma ci àdduna. téeméer boobu chaque jour nag moom waaye ku am soxla dëgg-dëgg doo ko fajee ci téléphone. da ngay dox dem wuuti ji lu koy faj. dégg nga na nit ñi di bàyyi loolu. am ñoo xam ne dañuy toog di bippewaate. waaw ku leen woo ñu ne la dañ man de pël lu nag baat nag yéen pël yam baat ki sëñ Tuubaa pël lu baat bi nangam ak nangam. man dañ ma koo def waaye da ngay woote wax ba daane. ma ne waaw baax na fi nga taxaw mën nga faa liggéey latif defal latif nangam. ok sama jaww da nga jaay yóbbaate.
waaw dama am ñu yabaate. waaw déedéet xam nga téléphone kenn du ci réglé daal. waaw nit boo amee jafe-jafe ci boppam na nga liggéey nga fexe ci génn. waaye ku lay may ma ngi lay gën a yokki jafe-jafe. xam nga kan lañ war a dimbali ki nga xam ne tey jii nattu gi da ko fekk ci foo xam ne mënatul yëngu ngeen nattu ngeen. waaye bàyyi ba suba la 31 nga woo sëñ bi naan koy. ay xaw ma damaa war a làngam da nga war sëñ bi day xam ne da ngay caaxaan. waaw ñun ay dof la ñu jàppee. waaw. fekk ay nante xam ñun ñoo gën a xam li nekk si jamono. li ñu leen mën a lijjante kenn mënu koo lijjanti. ñoom si ñoom. boo ko santoon mënu ko. waaw xam nga sëriñ moom mën a toog soxla nangam mala nangam laa soxla. mën a woo sëñ li mu lijjanti nañ tëj suñu gémmi te dof-dof la. waaw ndax foofu lañ ñu attribué nañ fa des. waaw waaye dañuy fees dell xam li waay naan dañoo xam lépp li jamono sëriñ tey bu lay waxal li mu xam ci jamono nga ne kii day soppaleeku mala di xami ji information. fekk fi mu toog lay toog ñu koy indi information yoo xam nit xamu ko ci àdduna. dëgg la waaw kon yàlla nañu yàlla sutura. amiin te may ñu jàmm xol. moo gën a jafe ci jamono nit ñi nag alal rek lañ jiital. waaye nañu ñaan yàlla jàmm xol. ak jàmmi xel. boo ko amee ñàkkoo dara kon képp ku may déglu yàlla ko yàlla may jàmmi xol. ak jàmmi xel. dégg nga tabaarakallaahu lii wala kañ ma yi ne yàlla. xam naa tamit war nañoo ñëw si menuisier yeeg mécanicien yeeg tailleur yi tamit dinañ pour. bayre place yi bayre place yi. waaw xam naa ne war nañ ci ñëw ndax dinañ ko soxla bu baax a baax a baax. ba émission bi di ñëw ban question la. waaw émission bi di ñëw avant ñu ñëw si bayre bëgg nañ kii dafa ne. dafa moom daal du bëgg bayra boo xam ne day am client yoo xam ne ay borom daraja la. client boos yi. client boos yi. moom la wax ay doon. waaw ok client boos yi laa bëgg. incha allah dinaa am na yoo xam ne dinaa ko ci indi. incha allah ok adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliso bi nekk ci Golf Sud. boo ñëwee ba ci biir cité bi rek ba ci jumaa ji boo ñu woowee ci numéro yi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di rafetlu bu baax a baax seeni commentaire di leen jox rendez-vous suñ beneen émission wax ci xam-xam.